عني نفى إبليس في بحر ما ينبع. DSTV ñoo ngi lay ñaan nga abonné nga bës ko sa notification loolu mooy tax vidéo bu dugal rek nga mën cee jot. bu leen fàtte aimer partager jaa ngeen jëf. عني نفى إبليس في بحر ما ينبع. auzu billahi mina seytaani rajim bismillahi rahmaani rahim asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mbokk yi jàkkaarloo ñun ci dañu seetaan cay seetaan seen site internet bi di Lambaye TV ak Dieng Saala TV ak Xibaar Vision di bàyyi xel rajo bi di Bawal Média FM ñoo ngi leen di nuyu di leen ziar baax dellu si di ñaanal Serigne Mountakha waaye ñaanal Serigne Ahmadul Mokhtar Mbacké di ñaanal ki nga xamante ni moo di Serigne Abdoul Khadir Ndiaye ak mbooleem njabootu Serigne Darou Assane gépp tey jii nag di bis bi nga xam ni moom la ñuy fàttaliku ñibbiseeg Seexul Xadim ci dëkkam bu sell bi nga xam ni moo di Touba. njabootu Serigne Darou Assane nag suñ fi ñëwee dana yell ndax seen diggante ak Seexul Xadim seen diggante ak Seex Moustapha ba ci Serigne Ahmadul Mokhtar tey yàlla na fi yàgg lool ci ànd ak wér. Daaru Ndiaye ci taalibe Daaru Ndiaye ci pas-pas Daaru Ndiaye ci pëstéef Daaru Ndiaye ci dogu ngir liggéeyal Cheikh Mouhamadul Moustapha yaakaar naa royukaay leen ci yoon wépp lépp li nga xamante ni lu ñuy yeesal ak liggéeyu kër baytigee naka jekk njaboot ak Serigne Darou Assane ñoo koy taxaw waaye nag tey jii ñuy dundal bés bi ni ko ñëpp di dundale ñu ñëw toog ak ki nga xamante ni ku gis imaasam rek xam ne yàgg nañoo toog man ak moom ci jëflante di sama xarit waaye itam di sama sëriñ di sëriñ Mbaye Ndiaye Baye Mbaye Ndiaye mii nag moom la ñëw seetsi ko tey ci màggal gi ngir séq ak moom jotaay bu gàtt boo xamante ne dana jëm ci bisu tey bii taxawaay bi ak njaboot gi Baye Mbaye itam di ku nga xamante ni taxawaayam ci faj ay aajo ñëpp ràññee nañ ko di koo xamante ni suñu borom dénk na ko xam-xam waaye itam lam ko dénk mu ciy jëfandiku di ci dimbali askan wi kon ñu ngi koy ñaan yàlla guddal fanam yokk wéram ba li mébét lépp ci liggéeyal Serigne Touba ak jaarale ko ci yoon wi fasanti ko yàlla na ko yàlla may mu defe ko nu koy njortam. ginnaaw bu ñu la nuyoo ziar la pare ñu bëggoon nag nga dikkal ñu ci bisu tey bii waaye itam taxawaay bi nga xamante ni njaboot gi am na ko ci ak njabootu Serigne Darou Assane gépp nit ñi nga xam ne moom la ñuy dundalee bis bi fii ci Touba Darou Ndiaye. asalaamaaleykum wa rahmatullah sëñ Moussa ñoo ngi lay delloo nuyoo di leen siyaare yow ak mbokk yi nga àndal muy ay site internet maa ngi leen nuyu yéen ñëpp ci taxawaay bu rafet bi ngeen xam ne taxaw ngeen ko ci bis bu màgg bi di bisub Serigne Touba nga xam ne mooy bis bi nga xam ne moom lañ indee woon Serigne bi fii ci dëkkam bu ci tedd bii ginnaaw bi yàlla dogalee mu jóge njaareem te mu am lum ci dale woon it waxoon Cheikh Mouhamad Moustapha xamal ko ne bis bu yàlla indee dogal bi day boo ma yóbboo ci dëkk bu sell bee lépp loo tàmbalee te maa ngi ci biir sëñ Mouhamad Moustapha def ko noonu ca matam nga ak xelam mu jub moomee bis boobu nag moom la ñu màggal ñu di ko wax weemu aram xam na sax ñu bari baaxoo ko wax màggaluk Daaru Xuddoos waaye nag màggal gu ñu màggalul Serigne Touba bépp murit bu yaakaar Serigne Touba rek yaa ngi ci biir ndax bis bi Serigne bi wàccee ñu jëlee ko njaareem indi ko Touba la kon màggal gi dañ ko askanale Daaru Xuddoos waaye bépp murit mi ngi ci biir kon nag taxawaay bu am solo boobu bi nga ci wax sëñ Modou Moustapha ci boppam wax ne bis bi képp ku fi fanaane ci jàmm yàlla ba set ba fajar nee na mel na ne bis bi nga juddoo ci ñàkk ay bàkkaar ndax nee na malaayka sun borom yi nga xam seeni nii bi ñu indi Serigne Touba ñoo àndoon ak moom di malaayka yërmande yi dañuy fanaan ci bis bi bu jant soo dañuy ñëw fanaan ci bis bii ba bët set ñu delluwaat ci seen borom nee na nag malaayka yooyu képp ko jonjoog ñoom ci guddi gii nee na mel na ne bis ba nga juddoo ci ay ñàkk ay bàkkaar te doomu aadama sun borom daf ko bind ci mat ak ñàkk mat ndax moo waral njuumte di am kon nag bis bi màgg na màggaay goo xam ne mag ñi de xam nañ ko xamin woo xam ne fuñ mën a nekk
ñoom bis bi jaral na leen dañuy bàyyi leen jàpp ñëw fanaan si fii nga xam ne sax ñu ci ëpp bis bee nga xam ne mooy ñëw ci kanam di bisuk cant gi ñoom fanaan ci bis bii moo leen gënal sax fanaan ci bis boobee ndax gëdd gi ñu ko jox comme lii ma wax ne ku ci fanaan mel na bis ba nga juddoo ci ñàkk bàkkaar kon loolu lu rëy la beneen bi des suñ Moussa dëkk bu tedd bii nga xam see ni moom nga wax naa ko sànq ñun murid dañoo amul lu dul Sëñ Tuubaa te Sëñ Tuubaa it li nga xam si moom la suñu borom santaane yónnante bi ñëw teg ca tànkam Sëriñ Tuubaa ba mu ñëwee ci loole rek la teg tànkam njabootam gépp mu nàmpatal ci leen ci loolu ñun ñii nga xam ne mooy kër Sëñ Daaru Asan yi wax nga ko sànq ni mu demee ak Daaru Xuddoos yàlla dogal na fii ci bayti sëriñ Daaru mi nga xam si ni moo ñu meññ suñu wayjur dugal na fi sëriñ bi xalwa wax nañ ne it jiite na ko fa julli ba loolu mooy sababu bayti ca jooja jamono lañ fa doon def waa kër Sëñ Daaru Asan ñoo ko defoon yaakaar naa ne ba fii ne it la ëpp ca lañ fay def bu ñu ko dee deflu sëriñ bii nga xam ne moo fi nekkal Cheikh Mouhamadou Moustapha ñoom la koy santaat ñu def ko kon diggante kër Sëñ Daaru ak sëriñ bi loolu askanal wu rëy la maanaam lu jiitu suñu judd la laa bëgg a wax lu jiitu suñu judd la waaye kër gi it ñu am ci luñ leen xamee wax nga ko sànq muy ci pas-pas akuk taalibi ke Sëñ Daaru ci taalibi rek lañ leen xam kon loolu ñu ngi soññi njaboot gi pas-pas boobee ñu xamoon ak taalibi gi nañ ci gën a teg suñ tànk fas yéene la maam ya àndoon ak Sëriñ Tuubaa ba sëriñ bi xamal ko boppam am fu mu tegoon Sëñ Daaru foo xam si ni ñëpp ñam àndaloon xam nañ ne Sëñ Daaru am na ko su ko sëriñ bi tegoon ci pasteef ba ak sell ga ak jubal ba loolu moo tax sax way yi nga xam si ni woy na ko di ko ca dénk ak di ko ca gërëm boo ko dégloo rek da ngay xam ne Sëñ Daaru mi am na ko fu ko sëriñ Tuubaa tegoon kon nag bis bi moom lu màgg la ñoo ngi ñaan nag ñëpp bu bis bi ñëwatee képp ku ko man fanaan fi ñàkki bàkkaar la jar na bàyyi lépp loo jàpp nga ñëw fi ngir fanaan fi ñàkki bàkkaar ndax doomu aadama buy dund bu ne dafa am xel moo xam ne si nii des fois matadik doomu aadama dana ko dab te su ko dabee rek ala kulli alin mën naa def loo xam see nii lu ñuy tere la te boo fanaanee tàqalikook lool kon daal loolu fekkente ne luñ may laaj ak kii la loolu moom laa ci bëggoon a sànni. jërëjëf Baye Mbaye kàddu yi am na solo ñi ngi koy sant bu baax di ko gërëm ci taxawaay bi ak xam-xam bu am solo bi nga xam ni génn na ko kon mbokk yi doon jàkkaarloog ñun ñi ngi leen di ndokkeel bu baax yaakaar naa ni su ko defee dañ koy jox kàddu gi rek mu tëj Baye Mbaye waaye itam taxawaay bi nga xam ni tey njabootu Sëñ Daaru Asan am nañ ko ni mu ko waxee yaakaar naa ñi ngi ci bëccëg bi suba gi jàll na programme bi nga xamante ni moom lañ nas ngir tënk ko fii ci kër gi nan lay demee. waaw programme bi nga xam ne seen ni moom lañ nas xam nga màggal gi képp ku fi nekkal Sëñ Mouhamadou Moustapha dafa am looy santaane Sëñ Ahmadou Mokhtar mii fi nekk yàlla na ko fi yàlla yàggal te wéral ko saa bu ñu tëbaskee ba ci suba sa wala bisub julli gi sax bu masaan di ñëw fi ñu jullee li mu njëkk a soññee mooy bis bii di ñëw muy weemu aram nañ ko waajal day wax ne képp ku dëkk Daaru Xuddoos te mën a am ab jàngkat na nga wutub jàngkat nga fanaane ko màggal ba bët set loolu la sëñ bi di santaane ngir fonk goo xam ne fonk na ko bis bi ba tax na ñun nii kër gi yàlla dogal na at mu jot dañuy baas wut jàngkat fanaane koo jàng ba bët set man mii di wax ak yow rek yàgg na ma fanaane bis bii bi yàlla dogalee ma dem ba soppi liggéey laa jël sama benn awkat bu ñuy wax maam Seex muy fanaane guddi gii waaye gis nga baas baa ngi nii ci bunt bi ñu fas ko yéenee fanaane dundal ba bët set yaakaar naa fii fépp foo fi jaar baas yaa ngi fa ngir jox gëdd guñ jox bis bi ngir fas yéenee dundal bis bi loolu noonu rek lañ ko fas yéenee fanaane ba bët set. ok jërëjëf Baye Mbaye ñi ngi lay sant bu baax di la gërëm Baye Mbaye itam mi ngi sant mboolem site internet yi nga xam ni àndante ne woon nañ ñëw fi muy Lambaye TV ak Dieng Saala TV ak Xibaar Vision ak Baol Média ñi ngi leen di sant bu baax ñoom tamit ci taxawaay. waaw mu mel ne ni ko sëñ Moussa waxee site internet yooyu laa bëggoon a sant gërëm leen ndax média dafay doon loo xam si nii dafa mënut a ñàkk ci jamono ndax lépp loo bëgg mu tasaaroo média rek moo ko man média moom it
mooy fekk lépp loo xam si ni lu war a rafet la mu wax ca ba nga xam ne rafet na rafetaay boo xam ne ku ko dégg rek sa xol day sedd kon Lambaye TV ak Dieng Saala TV ak Bawal Média ak Xibaar Vision yooyu ñu ngi leen di sant bu baax te di leen gërëm di leen ñaanal suñ borom site internet yi suñ borom soppi leen ay télé te ñu bokk ci télé yi nga xam ne ñoo gën a dox ci Sénégal ni ñu tuddee yeneen télé yi damay bañ a tudd waaye comme yéen laa jàkkaar lool yéen laay ñaanal suñu borom ngeen am ay télé bokk ci antenne yi nga xam ne bu fekkente ne def nañ concours yéen ay bokk ci ñiy jiitu te yàlla mën na ko ñi ngi ñaan nag ñi nga xam ne ñoo ko taxawal suñu borom teg leen loxo ba balay yàgg nii suñ Moussa nañ waxtaan man ak moom mu xamal ne ma ñi nga xam ne ñoo fi ñëwoon defal la interview de léegi nekk nañ ay télé yoo xam seeni télé yu mag a mag lay doon ba yàlla dogal fépp ci Sénégal ngeen daj ko ba jàll ci àdduna ak fépp kon sama xol sedd na maa ngi leen koy ñaanal di ñaan suñu borom mu dolli leen fee yàggal te taxawu leen liggéey bi it ma am tuuti loo xam ne dinaa ko ci dénkaane li ma ciy dénkaane mooy taskatu xibaar lépp loo xam si nii lu baax la moo ci jiitu wala moo ci war a jiitu ngir la ma leen ci bëgg a dénk rek mooy alxuraan dafa wax ne buñ la indilee xibaar bala nga koy jàllale na nga ko leerlu bam leer bañ a dégg teel rek ne damm na ndax fi ne réew mi dafa bari yëngutu yu fi am yoo xam ne looloo ko waral dañuy dégg teel rek ne damm na yéen nag sañ na maa wax ak yéen ndax Moussa mi wax na ko damaa yàgg ak moom kon nag bu àndeek yéen ñëw fi la ma seq ak moom fii ne laa daal di seq ak yéen ndax man kóllëre gu rafet laa seq ak moom waaye yéen nii ma jàkkaarloog yéen tey kóllëre googu laa fas yéene seq ak yéen kon bépp xibaar buy rafetal mat naa góorgóorloo waaye lépp luy ñaawit mat naa góorgóorloo ngir mu bañ a jàll ndax jàlle lu rafet moo gën jàlle lu ñaaw nit dina am xibaar sax boo xam ne lii xibaar la waaye daa ñaaw bu ko munta ñàkk jàllale am na nu mu ko mën a waxee nu gën a rafet noo xam see nii ñiy dégg moom danañ xam ne kii kat borom mi teggin la kon loolu ndénkaane la bu ma leen di dénk te bañ a bokk ci ñeen ñi nga xam ne chaque jour dañuy xam rek xam bu am réew bu ko ñëpp bokkee la koy defar ci la ñëpp war a teg seen tànk waaye lépp lu ko yàq kii ñëpp ko war a moytu ndax réew mi bu amoon problème tey ñun ñi kenn mënut a génn ndax amuñu fuñ jëm maam Abdou Sis daana ko wax boo nekkee ci gaal gi ne ci biir géej gi da ngay ñaan gaal gi mucc ndax nee na bu gaal gi muccee nga mucc ak sa ëmb waaye nee na bu gaal gi mucc mbooleem ku nekkoon ci gaal gi doo mucc te loolu ñu ne ci géej gi di dem xam nañ ne bu gaal suuxee moom maara day taali kon loolu maa ngi leen koy dénk di leen ñaanal ak sun borom yokk seeni taxawaay te yàggal leen fi te wéral leen te dimbale leen ba yéen ñii fi ma jàkkaarloon kenn ku ci ne am sa site bopp site boobu mujj soppali ko ab télé maa leen koy ñaanal ci barkeb bis bu mag bii ñuy defal sëriñ bu mag bii ci barkeb Cheikh Darou Assane Ndiaye ci barkeb Cheikh Mouhamadou Ndiaye Assane mii nga xam ne moom ngeen ñëw ci pàkkam te ma di ko wax ne sëñ Darou jurul lu ko gën loolu ñi xam sëñ mu Ndiaye Assane ñëpp xam nañ ko ci pas-pas ak pastéef ak bëgg sëriñ bi ci yàgg liggéeyal Cheikh Mouhamadou Moustapha ànd ak moom ba gisatu ko mu liggéeyal sëñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma ba gisatu ko mu liggéeyal sëñ Mbacke Soxna Lo ci la wàccee dadaa wax ne liggéeyal naa Cheikh Mouhamadou Moustapha ba mu gërëm ma liggéeyal sëñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma ba mu gërëm ma te sëñ Mbacke Soxna Lo mii de xam naa ne méréwu ma sëñ Mbacke Soxna Lo daana wax ne xam sëñ mu Ndiaye Assane kese doy na ak jaamu yàlla sëñ Mbacke moo ko daa wax xam sëñ mu Ndiaye Assane rek doy na ak jaamu yàlla dadaa wax ne bari na ñu fi naw di ko ñu fi tudd di leen naw nee na tolluñu sëñ mu Ndiaye Assane ci aw waq te sëñ Mbacke bi mu fi jógee léegi yéegu 2005 rek la yaakaar naa yéen ñi ñëpp xam ngeen ko xam ngeen ne it nit la woon ku yàlla may daraja ku yàlla mayoon gis-gisu àdduna ak teranga man sëñ Mbacke rek laa xam moom laa moritu ñaar fukki at def naa ko ci daaraam man moom dong laa xam xawma kenn ku du sëñ Mbacke ñoom ñi sax dañ ma ci daa tooñ dañ bañ nag dañ naan sëñ Baye Mbaye Ndiaye sëñ Mbacke Soxna Lo buñ ma ko waxee nag sama xol bi sedd ndax nit lam xam rek olof mi ma naan mbër ka ko jàggi ruur rek la xam kon nag sant nañ leen bu baax gërëm leen xam naa guddal naa waaye lépp rek am yéene waaye sant nañ leen gërëm leen sëñ Moussa ñu ngi lay sant yow it bu baax ci taxawaay bi suñu diggante yàgg na lool ñu ñaan mu gën a yàgg lool nii ma am lanteeg yow kóllëre sa ñii nga fi àndal ñëpp may fasanteeg ñoom kóllëre ndax adduna lu rafet rek moo baax man lu rafet rek laa xam ci laa fas yéene teg sama tànk yaakaar naa loolu xam nga ko ci man nag ma xamee démb ba tey ci loolu la nga ma xam te loolu laa fas yéene teg sama tànk kon sant nañ leen baax gërëm leen wasalaamaaleykum wa rahmatullah jërëjëf waaleykum salaam wa rahmatullah
noonu mu ko waxee rek ba ñu xamante ba léegi ci lu baax ci mosuñu ko gis mu soppeeku jénn jikkoom ji la ñu am moom lañ gis mu am ko guddeeg bëccëg sañ nañoo ñëw ci moom te duñ ko tàggu ndax xam nañu fañ ko bàyyi woon su dee weera su dee ñaari weer su dee ñetti fan su ñëwee foofu la ñuy tàmbalee continuer waaye du ma ñëwaat di liiraat Baye Mbaye ba xam soppeeku na fi wala dara gaar na ko fi déedéet jénn jikko ji la yor dib taalibe dib murit di ko gëm Serigne Touba doyloo Serigne Darou Assane lool xam nañ ko ci moom di ko bëgg xaside itam nag waaye itam yaakaar Serigne Mbacke Mouhamed lool yàlla na yàlla dolli ko tawfiix wasalaamualeykum wa rahmatullah. asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki jàkkaarlu ñu seetaan ñoo ngi am mbégte di ñaanal Serigne Mountakha mu yàgg fi lool ci ànd ak wér di ko ñaanal Serigne Ahmadul Mokhtar Mbacke ak mboolem njaboot ak Cheikh Moustapha gépp waaye di siyaara suñu jàmbaar ji ñu nekk di Serigne Abdoul Khadir Ndiaye xalifa Serigne Darou Assane di ñaan yàlla kàttanal ko tawféexal ko waaye itam nag ki nga xam ne moo di jëwriñam di Serigne Moussa Fati ñu ñaan yàlla dooli ko tawféex ba mbooleem ay naalam ak sumbam ngir liggéeyal Serigne Darou Assane mu defee ko nu kawe njort ñoo ngi fii tey ci bis bi nga xam ne moom la ñuy fàttaliku dikk ku tedd ki di Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul ci këram gii ci Touba nga xam ne lii mooy li mu yàgganu bëgg ci suñu borom bi mu koy dogal bi mu ñëw Touba rek mooy bi mu ñibbisee kon nag yàlla nañu ko yàlla fayal Cheikh Moustapha suñu jàmbaar ja woote bu am solo bi nga xam ne woote na ko woo fu nit nekk fu julit nekk fu taalibe nekk ngir lan ngir bés bi fu waay nekk rek su dikkatee ñu fekk ko fii ci Touba santle ko waaye itam ñaanle ko suñu borom subhanahu wa taala moo tax nag ñu nekk fii ci Daaru Ndiaye ci njaboot ak Serigne Darou Assane ci ki nga xam ni moo di Serigne Moussa Fati mu jël kàddoom jébbal ko Serigne Cheikhouna Ndiaye ak ki nga xamante ni moo di Serigne Mbacke Sylla ñoom ñaar ñooñu lañ fas yéene jox kàddu gi ngir tey day bés bu am solo waaye itam ñu feggoog suñu xarit suñu Serigne Abdourahim Ndiaye moom Serigne Moussa Fati kenn ku ne xam taxawaayam ak pas-pasam ci Daaru Ndiaye xam taxawaayam tam ci biir kër Serigne Darou Assane ñu ñaan yàlla kàttanal ko tawféexal ko ba lii maam yeeg way jur yi séntu ci moom lépp yàlla na ko def ci barkeb Seexul Xaddim kon dañuy jox kàddu gi rek Serigne Cheikhouna su ko defee mu tënkal ñu màggal gi ak bés bi ak ni nga xamante ni bii noonu lañ koy màggale dongaay tarbiya yi ak magi taalibe yi ak mboolem wëllëre itam ñoom ñëpp teew nañ fi ngir lan ngir fàttaliku Cheikhul Khadim ñibbisi gëm ñibbisoon ci dëkk bu sell bi di Touba. aouzu billahi min ashaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim mbokk mi ñu ngi lay fay am nuyoo ak ziyaare di la baalu xaq bu baax te di la ko baal di la ñaanal yow itam yërmaande suñu borom ak njëggalam ak mboolem équipe bi nga xam ne ñoo ngi àndal ñëpp waaye soof am nuyoo bu sell ak ziyaare ci ni nga ko waxee léegi ashahibul fadila Cheikh Mouhamadul Muntaqa mi yàlla dogal muy jëwriñi Seexuna Cheikh Ahmadou Bamba ci kaw suuf ñaan suñu borom subhanahu wa taala mu wan kii maanaam gudd fan ci jëmmam ak mboolem ahfaati Cheikhul Khadim yëpp waaye naka noonu lañ ko ñaanal borom pàkk bi di Cheikh Ahmadul Muxtar ibnu Cheikh Mouhamadul Moustapha mi nga xam ne moom yàlla dogal tey muy jëwriñam ci kaw suuf doon yor ab taxawaayam ñaan suñu borom mu kattanal ko wéral ko ak mboolem ay jëwriñam Serigne Cheikh Mbacke Madina Cheikh Abdourahmane ba ci seen doom seen sët Serigne Moussa Mbacke Mouhamed waaye di wàcc ci atub Daaru Ndiaye atub kër Serigne Darou Assane Serigne Abdoul Khadir mi yàlla dogal tey mu toogee ab jataayam ñaan suñu borom subhanahu wa taala mu dolli na wan kii maanaam gudd fan ci ab jëmmam ndax ab sag la kenn la ci yoon wi waaye nga ñëw ci jëwriñam di xaritam di loxam nday jooram di léppam Serigne Moustapha ibnu Cheikh Abdourahim mi nga xam ne moom la yàlla dogal muy jëwriñi kër gi waaye mu nekk jëwriñi Serigne Abdourahim ca pàkk bi moom it noonu la ñu ñaanal mbokk yi baax yooyu rek lañ koy ñaanal suñu borom subhanahu wa taala wan kii maanaam gudd fan ci jëmmam ak mboolem ak njabootam ay rakkam ay doomam ak ñun taalib yëpp mu mel ne mbokk mi ni nga ko waxee léegi di bis bu am solo waaye bis boo xam bisu fàttaliko waaye bis boo xam bisub ñaan la ndax ki nga xam ne mooy la yàlla dogal mu génnoon ci dëkk bi 1895 ba 1927 mu ñëwaat ko nga xam ne 33 ans sëriñ bi nekk ko ci loxoy tubaab yi waaye lépp ngir lan liggéey li Moustapha alayhi salaatu wa salaam waaye lépp it ngir fexe ba nit ñi am jàmm mu doon sowetaas su adduna ak alaxira ma ngay wax ca xasida ga naan yow suñ borom nag ma def bis yi gën ci samay bis muy bis may daje yow accal ayaami yawmal alxaaka bis bi gën samay bis nag ma ko defee yow suñu borom mooy bis bi nga xam ne mooy bis may daje ak yow ay taxawaay yu bëree bëri am ca muy bisu muy guddik xaysirina muharram di bisu fukkeel ba ak juróom-ñeent waaye di guddik ñaar fukk gi moom la yàlla dogal la ko tàmbale ci Cheikh Mouhamadul Moustapha sëriñ bi joxoon ko ci ndigal ne ko Mouhamadul Moustapha bu bis bi ñëwatee nag ma yóbbu Touba boo ma yóbboo Touba sombu sama jumaa ji lu am murit tàmbalee te danaa ko àggale joxoon ko ci ndigal kon dafa mel ne ndigal la woon mënu woon ñàkk ci Cheikh Mouhamadul Moustapha def ko waaye am ci taxawaay bu am solo waaye ci gannaaw loolu itam ay jëwrinam Serigne Cheikh Mbacke Madina
ba ci Serigne Cheikh Gaïndé Fatma sëñ Mbacke Madina sëñ Aliou ba ci Serigne Khadim Mbacke Mohamed ba ci Serigne Aliou Mbacke ba ci Serigne Ahmadul Muxtaar mi nga xam ne moom la yàlla dogal tey mu toog ab jataayam ñaan suñu borom subhanahu wa taala mu yàgg fi lool te ànd ko wér tey it bis bi doon bisub ñaan comme ni nga ko waxee léegi ndax kat bisub fàttaliku la waaye bisub ñaan la waaye bisub dolli konte la waaye ngir bisub nit ñi fàttalikoo ci bisub taxawaay ba loolu ci Cheikh Mouhamadul Moustapha digle woon daane woon ci biir mihraab bi nañ ci jàng juróom-ñetti kaamil ci biir jumaa ji nañ ci jàng fukki kaamil ci biir xabru bi nañ ci jàng fukki kaamil loolu boo ko xoolee mu nga lay taxawee xarafi Touba daane woon nañ ci jàng jës bu mu waahi mu xaddimat nga xam ne loolu la waxoon ne mooy li nga xam ne mooy guddi xësirin moo xam leneen lu ci waaye teg lu ne baax na waaye lii mooy lay taayal bés bi kon kooke foofee la nekkoon daañ ci def discours bu am solo discours bu ci njëkk daana jox sëñ Mandumbe mu def discours ñaareel ba ci waxtu tukkusaan wi ñii bu nit ñi yeewi ko mu jox sëñ Mandumbe mu def discours ba jiitu discours ñaareel ba sëñ Massamba def ko bu guddi gi xaajee discours ñetteel ga fajar ga la koy doon moom moo koy defal boppam moom Cheikh Mouhamadoul Moustapha yeewi nit ñi xamal ne leen dénkaane yi sëñ Touba yi ak naa la mu rëy muy jumaa ji ak njabootam gi waaye xamal ne leen taxawaay bii ma taxaw ak yéen mi ngi leen di fàttali taxawaay ëllëg yomal xiyam daal leen fàttali naa li sëñ Touba yi daal leen fàttali itam li tax suñ borom binduñu te bàyyi ñu fi mooy wa maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun suñ borom bindul nit ak jinne lu dul ñu jaamu ko te Cheikh Mouhamadoul Moustapha foofee la nekkoon mbokk mi bis bi am ay taxawaay yu am solo sëriñ bi itam daan ci dagaan di ci ñaan ñetti guddi lañ xam ci guddi yoo xamante di si ne képp ku ci fanaan tàggoog ay bakkaar bis bi ci njëkk guddi mawlud la sëñ Tuubaa moo ñu ko waxal yow suñ borom na nga def ci guddi gii muy guddi mawlud képp koo xam ne fanaan na ci mu am ay ndam am ay daraja am ay maqaama beneen bis bi ci des ñu ngi leen di nuyu waat baax di leen ziara xam naa dañuy jël nuyoo bi ak ziara rek sofoo ci fii jëwriñ ji bàyyee mu sëriñ Cheikhouna ndax mel na ne li doon jataay bi lépp wax na ko tey li nga xam ne nii moom lañ soxla woon ci kaddu yi yëpp jàllale na ko xëy na dafa mënut a ñàkk ñuy jàllale ci ay kaddu rek loolu moo tax waaye kon sax daanaka nañu koy yemale foofu ginnaaw bi ñu leen nuyee bu baax a baax ziar leen jaajëfal leen bu baax a baax di leen jégalu bu baax a baax di siyaare bu baax jëwriñ ji sëñ Moussa sëñ Abdourahim ñaan suñu borom guddal aw fanam te ay cëram mu mel ne daal comme noonu ma ko waxee rek noonu lañ ko xëyee bi ñu xëyee njàngam alxuraan mi jàng nañ ko ak salaatu ala nabi ak xasida yëpp bi ñu demee ba digg bëccëg julli nañ ci tisbaar joxe bernde yi fi ñu toll nii ñu ngi waajal bernde yi nga xam ne mooy dem ci guddi gi léegi baas bi tamit waa tànt bi ñoo ngi koy defar ñu fas yéene fanaane ni nga xam ne noonu la Cheikh Mouhamadoul Moustapha bëggoon a ko fanaane ci dëkk bi ngir jàng alxuraan ak xasida ak salaatu ala nabi ak lépp loo xam ne ni lu baax la ndax dafa mel ne comme ni ko sëñ Cheikh naa waxee léegi sëñ def na woon du jubóo naa sama borom ba ku fi fanaan da nga mel ne xale bu ndaw bu doog a judd ci ay bàkkaar waaye nag dafa am lu taxam wax ko la taxoon wax ko mooy nga tegee ci maanaam siraatal mustaqim jàng alxuraan ak xasida ak salaatu ala nabi ak lépp lu baax ci loolu lañ fas yéene nekk Serigne Moustapha mi moom sëñ Abdourahim mi ci loolu la fas yéene fanaan ak nun ak njaboot gi ak waa kër gi ñëpp loolu daal mooy kàddu yi nga xam ne nii mooy yi nga xam ne moom lañ ci waroon a jàll rek ngir ak tënk kàddu yi ngir Serigne Cheikhouna li ñu waroon wax lépp wax na ko di siyaare bu baax Serigne Abdourahim mi ñu àndal muy sunu kilifa di sunu sëriñ di sunu xarit di suñu lépp wax dëgg yàlla macha allah ñu ñaan mbooloo ñëpp ñaana ko ndax war yaa ko am taxawaay la kon yàlla na suñu ak mook ay magam ak ay rakam ak taalibe bi yëpp rek ci barke Cheikhul Khadim ñu ngi jégalu nag ci kàddu yi baax a baax xëy na mënewuñu wax sax waaye ndigal rek la ñu ci sëriñ bi moo waral ñu ne woon nañ ci jàll yi kàddu jërëjëf sëñ Moussa. jërëjëf sëriñ Mbacke Sylla ci kàddu yi am na solo ca mat na ñu ngi lay sant bu baax sëriñ Cheikhouna Ndiaye moom tamit kàddu yi am na solo ñi ngi sant di dellu di ñaanal baax sëriñ Moussa Fati moom sëriñ Abdourahim yàlla dooli ko tawféex bàyyi naa la ma ki mébétam ci kër sëñ Daaru Assane mu defee ko nu kawe njort waaye delluwaat di siyaar baax ni ma ko waxee léegi sëñ Abdourahim ci taxawaay bu mat bi ca matale saa soo déggee muy wax kër sëñ Daaru Assane rek moo koy yëkkati moo koy waxloo moo koy jëfloo ñu ngi koy ñaan yàlla kàttanal ko ndax ku tege ci yoon la wax dëgg yàlla ca ku nungu ndigal la ku nungu kilifteef la ñu ngi ñaan yàlla dooli ko tawféex di sant ñëpp di gërëm ñëpp di ndokkeel ñëpp wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. عني نفى إبليس في بحر ما ينبع DSTV ñoo ngi lay ñaan nga abonné nga bës ko sa notification loolu mooy tax vidéo mu dugal rek nga mën cee jot leen fàtte aimer partager jaa ngeen jëf عني نفى إبليس في بحر ما ينبع